assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du reer. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi dellu si waat tey ci suñu fukkeelu émission ak ñett ci émission yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ànd jàng suñu diine ñu ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid ci seen télévision bi nga xam ne mooy Da'wa TV di ñëw tey ci tomb boo xam ne moom itam bu yitteel la Serigne Khadim ndax waxyu moom ci alquran rek lay jaare wala waxyu dina jaare feneen. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim laaj nga laaj boo xam ne laaj bu am solo la ndax dañ ko war a xam. waxyu giñ doon waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp ci alxuraan la ñëw doon nas bu ñuy jàng wala am na ca loo xam ne nekkul an nas waaye waxyu la. xakka yi noonu la demee. alxuraan moonu saxalal ne am na loo xam ne yonent bi daana ko jëfee ak i saxaabaam te gisuñu benn nas bu ñëw ci alxuraan ñëw ci alxuraan loolu mën nañ ca joxe misaal yu bari bokk na ca bi xare bi ñu wax Badr wala Uhud jàllee borom bi da koy nettali di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko fàttalikul ba ngay wax ñi gëm yàlla naan leen xanaa doyu leen yàlla wàcceel leen 3 malaaka loolu bi ko yàlla nett li fekk na xeex ba jeex na borom bi naan ko id taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3 alaafin min al malaikati munzalin fàttalikul ba ngay wax kon loola jàll na ñoo doon waxal lil mu'minin ña gëm yàlla te àndoon ak yow di xeex nga naan leen xanaa yéen waru leen a doy dalal seen xel ne yàlla dana wàcce 3 loolee yonent yàlla Muhammad doon wax saxaaba yi ca jamono boobee nga xam ne yàlla nett léegu ko naan leen waaw yéen xanaa du leen doy nag sëkk ci dalal seen xel ne ci yàlla dana wàcce ay malaaka xibaar boobu fan la ko jële ndax yonent yàlla Muhammad dana jàkkoor ak saxaaba yi naan leen wax dëgg yàlla seen xel war naa dana yàlla dana wàcce 3 malaaka te fekk ci xelu bopp la ko jëlee te booba foofu aay bi wàccagut déedéet aay bi di xeex bi jeexee lay soog a wàcc di leen nett li loo xam ne dañ caa nekkoon mu yonte yàlla Muhammad du leen wax nangam loolee mu leen doon wax jëlewu ko ci am xelam jëlewu ko ci ay gént waaye da ko jële ci waxyu bu ko yàlla saabara waxyu noonu ba ñu dem Badr yonte yàlla Muhammad nee na leen inna allaha waadani ihda taifatayni na seen xel dal yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi benn mbooloo mi war a wallu si imma nafiiru wa imma al iir mbooloo mi war a jóge Màkka wallu si danaa leen bom mooy gañe
wala mbooloo mi nga xam ne si mooy al-iir mooy jëgg ji ànd ak Abu Sufyaan loolu mu leen waxoon jamono yoo xam ne dana yàllaa ma ko dig ba mu leen koy wax boobu alxuraan ñëwagut di ci wax dara waaye ba mu jàllee yàlla dane wa id ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra dhati shawkati takun lakum fàttalikul ba nga xamee ne yàllaa nga leen di dikk te jaare woon ko ci sallallahu alayhi wasallam benn ci ñaari kuréel yi ci ne yéen da ngeen ca jot annaha lakum yéen nag xam naa ne ndeysaan seen néew doole tax ak seen mbooloo mu ñàkk bari ngeen bëggoon a daj mbooloo ma nga xam ne bari wuñ kàttan lool loolu te yàlla ma xaman nekkutoon di ko wax saxaaba yi naan leen yàlla dig na ma nangam te jëlewu ko ci wax yu nga yokkaat ci saxaaba yi bi ñëwee Madina doon nañ julli di jëm baytil maqdis boo fa demee tey jii Madina danañu yóbbu ca jàkka ja nga xam ne mooy masjidul qiblatayni ba léegi ma nga fa man dem naa fa nga xam ne saxaaba yi foofu leen xibaar jote ci ne yàlla wëlbati na xibla bi kon ñoom biñ ñëwee Madina di julli jëm fu dul Kaaba ga laa sàkk ci ne ndigal moo leen bàyyi loo xam ne wax wi la yéen yàlla ma jot ko ci ñuy jub fii ñu wëlbati ko ci biir julli gi te ñoom kat dañoo dem ba ca biir yàlla door a wëlbati loola loolu jëm def nañ ko lu mat fukki weer ak lu topp loo xam ne lépp Baytul Maqdis lay jëm di julli ak jaam yàlla gu rëy gu ñuy wax julli ngay jëm Baytul Maqdis te amoo ci wahyu te moom wa maa yantiqu anil hawaa déedéet maanaam amoo ci wahyu mooy yaa ngi def jaam yàlla da nga koy toppandoo waaw même buñ nattalee woon ne da koo toppandoo kon jël moom mi ngi jëlee ci lu dul alxuraan te alxuraan yi dañuy far di wax ne yonent bi du jëlee ci lu dul alxuraan même buñ nattalee woon ne da koo toppandoo feneen kon mi ngi jëlee ci lu dul alxuraan waaw bu ma laa nag ba nga xamee ne toppandoo ko nag yàlla dane ko maa ngi gis ne rek yaa ngi xool di niir asamaan si rek qad naraa taqalluba wajhika fi samaa waaye danaa la jëmale ci xibla bi nga xam ne tardaaha kon ndeke yonent yàlla xam bi muy julli jëm fee desal xelam mi ngi ci jëm waaye mënu faa jëm ndax amu ci ndigal ndigal li nag bi mu ñëwee ci la ko soo wax ne ko dafa walli wajhaka shatral masjidil haram kon loolu day tekki ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na jot wax yu boo xam ne jaarewut ci alquran beneen bi ci topp sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ci suuratu tahrim fàttalikul bi nga xamee ne yaa ngay déey lenn ci say soxna wenn waxtaan woo xam ne danga ko koo déey bëgg mu yem ca sa digganteeg moom wa id asarra nabiu ila baadi azwaaji xadiisa léegi soxna sa sennal xibaar bi te yonent yàlla da ko koo déeyoon bëggoon mu yem seen diggante fa lamma nabbaat bi ba soxna sa xibaar bañ ko waxoon yàlla daat koy feeñal kañ la ko feeñal moom la ko feeñalal wa azharahu llahu alayhi ku baax ci salaat na woo ko moom ñëw mu ne ko daa mel ne laa la waxoon daa mel ne seenal nga ko de waaye defu ci ay détails arafa baadahu wa arada an baad fa lamma nabbaaha bihi bi mu ko xibaaree tan jigéen ji xam na bu baax ci ne lii wax dëgg yàlla moom moo ko def moom lañ ko xool da koo laaj ne ko man ambaaka haada qaala nabbaani al alimul xabir mu ne ko nabbaani al alimul xabir maanaam ki nga xam ne moo ma jox xibaar bii xibaar boobu mu ne dañ ko jox ana mu ci alxuraan gisuñu ko loolu day tegtale ne kon wax yu dana wàcc jot wax yu boo xam ne nekkul ci alxuraan amul nas ci alxuraan ay dégg ko naan la waaw loolu mbirum privé la loolu moo tax yàlla indiwu ko ci nañ nattale sax ne mbirum privé la waaye kon jot na xibaar rek ñoom li am solo mooy jot na xibaar rek waaw te xibaar ñëw ci alxuraan li tee yàlla indi ko loolu ñu waxuñu ko waaye moom jot na xibaar rek lañ bëgg a wax ñun kon doon na jot xibaar boo xam ne ñëwut ci alxuraan ena bi sax bu nekkoon ne bu nekkee ne vie privée la waaw waaye nag xanaa wax dëgg yàlla njëlbeenu laaya ji lima tuharrimu maa ahalla allahu laka lan moo tax ngay araamal lu la yàlla daganal loolu nag war na koo xam lu mu doon ndax bu dul loolu rek ñu mën nañ
tàbbi waat mën nañoo tàbbi ci lu xaraam ñun te fekk xamuñu ko. xamuñu ko. waaw loolu du waxee dara moom. waaw kon suñ Xaadim lii tegtale ne wax yu dana jaar fu dul alxuraan kenn xamul nu mu toll naa la joxaat mel ne misaal. ghazwatu Bani Nadir bi ñuy xeex ak yahudi ci biir Madina. yéen yàlla daa santaane nañ dagg seen tàndarma yi xor ñoo ñal leen. bañ daggee tàndarma yi yahudi na leen yéen de da ngeen naa wax ne da ngeen di defar. waaye yéen a ngi di yàq. yàlla ba xeex ba jeexee la ne. loola kat ni ngeen xam ne ba ngeen koy dagg ci saa digal ngeen ko daggee. maa qataatum min liina. liina mooy garabu tàndarma. wala ngeen bàyyi ko dëgg leen ko mu ne sa mënoon aw taraktumuhaa qaa'imatan alaa usuulihaa loolu fa bi idnillaahi la. idnullaahi boobu ñaari idnu moo fi nekk mooy idnullaahi al-kawni ak idnullaahi shar'i. idnullaahi kawni mu nekk ko moom. lan mooy idnullaahi kawni mooy loo xam ne dangaa gëm ne yàllaa ko ci ndigalu yàlla loolu lépp luy am ci ndigalu yàlla lay. saxaaba yi réeré wuñ ne. lépp luy am ci ndigalu yàlla lay am. waaye li ñu réeré woon mooy. asariyan bi. idnullaahi shar'i. yàlla di ko xibaar nit ñi leen loolee ñu doon def dañ koo def ci sama ndigal loo xam ne maa ko joxe shar'an jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal la ñëw ci alxuraan. beneen bi ci topp itam mooy waaw yonent bi sax moom bu dee wax loo xam ne yàllaa ko wax te jaarul ci alxuraan kenn du ko ci tuumaal jàngal qiraa boo xam ne mutawaatir la wa maa huwa alal ghaybi bi dhaniin bu jàng bi dhaniinin jàngal bi dhaniin qiraa mutawaatir la yow muy jàng bi dhaniin ni bi dhaniin saxe noonu la bi dhaniin saxe wa maa huwa alal ghaybi bi dhaniin mooy bi muttaham yonent yàlla wax kenn du ko tuumaal ci lay moom lépp lu mu xibaar ne yàlla ko wax doonte loola mbirum xaybu la kenn du ko ci tuumaal lu tax ndax yàlla koy waxi moo tax kon suñ Xaadim yi nga xam ne day tegtale ci biir alxuraanul karim ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jot wax yu boo xam ne da cay sañ a sukkandiku def wala mu def lu ca bari na xamuñu tool mu am beneen laaj boo xam ne si dama koy laaj suñ Xaadim yéen sulaataram ñaata son la yoroon ñeent la ñeent waaw ëpp na ñeent fan la ko yàlla sant ci alxuraan ne ko takkal la ëpp ñeent amu ci man dañuy weddi ñooñu damaa xamul ba xam ne ku leen laajoon ñaata soxna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ñeent la yoroon xanaa ñu ne ñeent la yoroon parce que ku ne ñeent la maanaam ma limal la ñëpp am na ko ko tënk ci way sax woo xam ne moom xam naa ñëpp laa leen limal waaw bi ci topp sallallahu alayhi wasallam xanaa xëy di jaayante saxaaba yi lan ndigal la jot lu nekkoon na jaayante saxaaba yi ba jaayante gi jàll yàlla dana gërëm naa ña ko doon def laqad radiyallahu anil mu'minina idi yubayyi'unaka tahta shajara duñ fi jug kenn xamut ñaata nas ci alxuraan mooy wane ne yonent bi doon na jot wax yi boo xam ne jaarul ci alxuraan moom koy liy wax ji tey wax ji mooy qur'aani yu ne yi fun jàngee moo mat a xam ku leen jàngal ak ñoom lu xam nga alxuraan yooyu seen Xaadim dafay ko ak yeewu am na ci ñoom duñ teel a feeñal seen mbir mi ci Sénégal jamono ji duñ ko teel a feeñal ndax dañuy bàyyi ba ca kanam waaw dañuy bàyyi ba ca kanam waaye xam nga lu leen ci dugal ci teel koo feeñal mooy média bi waaw média bi leen feeñal beneen bi ci topp itam mooy jullit ñi itam dañoo xaw a yoon njax ndax tey jii ci misaal da ngay weddi ne yonent bi waxut nangam ñu bàyyi la ngay dund bàyyi la ngay dox bàyyi la ngay wax di la seetaan waaye bu boo ne woon tey sëñ diw sàngam lii ñu koy askan waxu ko rek mu te muy loo xam ñëpp dañoo xam ne moo ko wax léegi am problème te fi mu ne nii ñëpp a ngi toog mel ni daanaka dara xewut te mi ngi yàq lu gën a yàqut ci tool suñu waaw waaye loolu man ñi ma ci yërëm rek dama ko daan wax lu bëree bëri mooy ñi ma ci yërëm ñeewante mooy ñi nga xam ne jëlewuñ seen diine ci fañ ko war a jëlee nga xam ne ay nooy lañ ay nooy neex lañu ay iktisaaf ak ay dégg naa nga xam ne ay al toppe lañ lu ñu dégg rek mën nañ ca ànd ñi rek man laa ñëwoon xam ne ñoom xamuñ waaye ñi nga xam ne xam nañ moom boo déggoon muy wax sax da nga xam dëgg-dëgg ne kii li muy wax am na ñoo xam ne li leen di trompé mooy alxuraan ju bëri ji muy tararari di wax noonu rek moo leen ci trompé aay yi nga xam ne da koy wax muy ratatati noonu am na mbokkum ma ci mos a woo téléphone bi mu waxee ba pare dama ko ne ndax yow jàng nga dara ci diine mu ne ma man français laa jàng ma ne ko waa yéen da ngeen a yaakaar ne nit ñi waaw da ngeen a jàng seen i français ba ñëw ci diine ji rek jàpp ne moom
diine moom lu woyof la loo xam ne daal da ngay jaar ci kaw aaya ji noonu rek wax ko te jàll. bu ñu xamoon fi sunna jaar. waxuma la fi sunna jaar waaye yéen ñii fi ngeen jaar ci njàng. ba xam lan mooy sarfu. xam lan mooy naxwu. xam nu ñuy wëlbatee baat nu ñuy njàng mu xóot moomu. buñ ko xamoon dëgg-dëgg. danañ dellu ginnaaw ci lu ñu nekkee nii dañuy xam ne lii ñuy wax nii ay caaxaan rek la sëñ bi. taxaw yow fekk loo xam ne yow boo ko weddee daanaka diine màbb nga diine ñoom daanaka fi mu ne nii ci yow màbb diine lañ nekk. loolu moo tax xam naa ne daal sëñ Xaadim waxtu wi xat na waaye dama bëgg beneen émission ñu ñëw nag ci lan moo war a dox diggante jullit bi ak kudut jullit ndax gis naa ne dëgg-dëgg réew mi dafa doy waar da ngay gis koo xam ne day organiser am ndajeem ne woonañ ci ñëpp ba ci ñi nga xam ne bokkuñu diine dëgg la ñi nga xam ne bokkuñu diine mën nañoo dund ci jàmm ñoom ñu nekk ci seen diine lakum diinukum wala diine ñun ñu dund ci suñu diine ñuy nuyonte ca nañu ko lislaam santé di jëflante bu rafet waaye dañuy jaxasoo ba egg ci suñu munaasabaat diine yi nga xam ne maanaam xew-xewu diine la ñu di leen ci woo di ci ndamu di wane ne ñoom ñëpp danañ teew ndajale moo xam ne mel ni dañoo bokk ay diine ba mën koo jaxasoo waaw léegi su fekkee ne ñoom woo gi ñu leen di woo dañ cey jublu daawa leen wan leen taarub lislaam waaw nga xam ne maanaam ñun buñ ñëwee ci biir ndaje moomu ñun lislaam dong lañ leen di wan lislaam lañ leen di wan ni mu leere ak ni mu sete waaw loolu kon waa loolu du nekk daawa ci ñoom mën naa nekk ab daawa di wala da ngaa bañ rek maanaam yow ñu bañ faa jaar rek maanaam woote lislaam bi da nga ko bëgg a yemale rek ci julli ñi kese déedéet wax jubluwuma loolu xam nga li ma jublu mooy ñoom dañ leen di woo ñu ñëw ñu jox leen kàddu ñuy feesal ñoom seen mbir ñee di feesal seen mbir ñoom jubluwaay bi mooy maanaam diine yëpp benn la daal waaw maanaam jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy bu fekkoonte ne invité la nga ñëw toog loolu dong kon du am benn jafe-jafe waaye mbir mi du foofu de dañuy ñëw ñu diw teew na koo xam ne moom ma nga yor diineem te bu ñëwee mën nañ koo jox kàddu sax mu wax jàllale message am waaw loolu de yoo njax bu julli ñi rek lay delloo yoo njax bu julli lislaam daal ba nga xamee ne mooy lislaam dëgg ta bari doole danañ bàyyi ñu dul julli ñu nekk ci biir waaye duñ leen nangu ñuy fésal yenn yi en tout cas bëgg naa xam ne si mën naa dem ba faat bi ñeneen xanaa xamoon suñu xaatim julli baaw naan ci biir lislaam duñ may ñu dul jullit ñu beru ñoom di ko julli dañuy bëgg ñëpp ñëw lu tax ndax dañuy bañ ñu beru julli ko yàlla ci boppam taw ca bis booba am ñu bari ñu fàbbeeku ci biir julli ñu ne ndekkat ñii gannaaw ñoom la yàlla tawal ñoom ci dëgg lañ nekk te loolu du nattukaay loola du am nattukaay yàlla fi muy jaaree di sotti am ndoxam ci groupe boobu ya lay jaar xam ne kii yeyoo na ko ndax ab jaam la mu sotti ko ndox ma waaye mën naa indi am lënt ca ña nga xam ne seen xam-xam soriwut ñu ne barki démb la julli ñu doon baaw naan fii tawut tey jii maanaam ñeneen ñu julli taw baaw naan fii mu taw kon li muy tekki mooy kon julli ñi yaakaar nañu xoolal seen mbir ndax dafa am ñoo xam seen xam-xam dafa soriwut moo tax duñ xam yàlla li muy def lu muy jaarale ci groupe bi lu muy jaarale ci loolu lépp ba lislaam di dox laay wax nag ci jaanam boobu laay wax mooy lépp lu nar a indi ay jeexi jaaxa ci julli rek lislaam da koy taxawal du nangu ñu fésal ko lislaam képp lay bëgg ñu di ko fésal waaye nag na fekk booba lislaam am doole nit ñi itam wax dëgg yàlla suñu xaadim bu ñu waxatee dëgg itam nit ñi bëgg nañu lislaam waaye jànguñu ko lañ ko war a jàngit loolu moo am kon xam naa ne sëñ Xaadim waxtu wi xat na li ñu mayoon ci waxtu jeex na kon xëy na ñu ngi jox mbokk yi beneen daje ñu wéyal waxtaan yi di leen fàttali nag yéen a ngi doon ànd ak ñun ci suñu chaîne bii di Daawa TV ci suñu émission bii di ànd jàng suñu diine ñu ci doon ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid ci fukkeelu émission ak ñeent kon mbokk yi loolu moo doonoon waxtaanu tey wi hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatu